fa lañ jëlee xaalis bi yow koo xam ne jënduñu sa ay journaux amoo publicité amoo convention nga wéy bëgg a exister alaaji nooy def ba doo nekk mercenaire de plume non nañu waxante dëgg nooy def ba doo nekk mercenaire de plume. loolu rek moo war a nekk solution. loolu rek moo war a nekk solution. ki ci gën a ñàkk sens ndeysaan mooy Mamoudou Ibra Kane Mamoudou waaw dafa am Mamoudou ak Mamoudou. Mamoudou mooy ki nekk ITV Mamoudou nag moo nekkoon directeur sunu làmb ak làmb ji la su ma juumul moom xam nga fee mu nekk kuy buy propagande ka lay propagande moom daa teel a tëj moom bi Macky Sall demee la tëj ay journaux mais ñi nga xam ne nag dañuy wax ci politique ak ci actualité mais dañuy xëy di jaay seen ay une ñu ci ëpp ci ñoom du ma ni ñëpp dem jaay seen ay à la une mooy waral ngay gis ñuy titre loo xam ni sëñ bi da nga naan mais lii moom dans un état sérieux naka la ay journaux mën a perte seen temps ci di jël ñii parce que lenn képp lañ ci bëgg xam nga mooy lan ñu def leen revue des titres moo tax ay à la une yu gën a ngay gis. pour di leen seetal. kenn liiru leen di kenn jëndu leen kenn liiru leen seen principal objectif lenn la nañ ko def ñu dóor leen ci revue des titres revue de presse yi. xëy yooxu leen. waaw su ko defee ñu ni wopp mais kenn jëndu leen kenn liiru leen moo tax ma ne la mais imagine président Diomaye bu dikkoon bu defoon reddition des comptes bu jaar yoon bu normal gars yi yëpp li ñu sàccoon ñu delloo si ko tey jii lii fan lay amee ñu nekk fii di sonal nit ñi di manipuler di sos di raconter des contre-vérités bu fekkoonte ne ñoom ñi gars yi ñu ci bari li ñu sàccoon nangu ji nañ ko seen i bien ak xaalis yeeg koppar yi lépp lu ñu sàccoon suuf seeg lépp ñu delloo si ko. ba kenn ku ci nekk sa bopp ngay tal mais alaaji xoolal gars yi da ngay jàpp diw mu ne la cautionné na 300 milliards. nga jàpp diw mu ne cautionné na 100 nangam bi alaaji 40 nangam milliards ngay dégg ay caution 400 milliards ki mën a yéegi jël joxe ko comme caution alaaji ñaata la denc ak ñaata la dese mais kooku lu ko neex mën na ko def presse bu ko neex mën na la alimenter di la entretenir ngay wax ngay xëy suba di ko waxal lu la neex. moo tax ñii mën leen bett impacté aussi ci doxalinu réew bi concernant le fait que état di liggéey. mais heureusement ba Sénégal yi yeewoo. ba Sénégal yi xamee seen i jaaxaan ak seen ay tàppale si ne kon doon na gën a grave ba Sénégal yi dem nañ ba Sénégal yi nawlootuñ leen maanaam dañu yàq métier journalisme journaliste yi kenn nawlootu leen yàlla xam na ko loolu la ñu ëpp ci journaliste yi boobu Sénégal yi nawlootuñ leen ndax mën a wax la ci gannaaw dëgg. mën a sos mën a manipuler. laaj da ngeen dem moom yàgg nga ni métier bi da ngeen dem moom yàgg nga découragé parce que man non alaaj man may soogay door métier bi à l'heure bi ma doon daw ak moment bi da nga xam ni bokkutul ndax da ngay dem ci sa kanam ñi nga waroon a teg ci sa kanam pour alaaj yi def leen royuwaay mais da ngay dem ba mujj dootoo am kenn koo xamante ni si ni war nga ko mën a xool ci métier bi ñee ko am yàlla wallaay pour dire vrai gars yi di xoog amu ci kenn koo xam ni nawloo naal même su fekkente ne ëwma xam-xam amaguma yenn expérience yi mais nawloo ma leen parce que seen doxalin parce que alaaji man nit boo xasee ñeme yàlla mën a manipuler mën a wax dul dëgg man pare naa ci yow surtout que nag yow saa boo xëyee ci nga dëkk te li ci gën a grave mooy dañu koy def pour lu neex ñenn ñi pour sa poche dañ koy def pour seen poche fii ñi fi yóbbul seen i njaboot ay poson kenn xamul ni mu toll de billaay wallaay gars yi li fi jël poson di ko yóbbul seen i njaboot kenn xamul ni mu toll moo tax gis nga laa ji gore ba deelu jafe la gore ba dee waaye yar itam lu ko waay jëndee jar na ko yar ak teggin ak doylu wallaahi lu ko waay jëndee jar na ko ba tey ci mbirum det kese bi parce que bi muy dog di door ba tey sax teewul ñu ngi doon wax naan ministre des finances ak président de la république àndu ci ak kii di premier ministre ci mu wax ko. wala mu Friday Sow ba ci Aljuma Sow voilà. waaw xam nga Aljuma Sow moom li gars yi naan but contre son camp la def ndeysaan moom. dafa yomba vaar déjà bala nga koo vaar ci li président Diomaye wax rek moom ngay njëkk a vaar moom ci boppam. moom Aljuma Sow waaw. maanaam kii moom lii zoo technique doon wax sama xel mee négligé mais dama jàpp ne moom xel mee négligé ndax bu xel mi négligé wul woon
la mu waxoon moom waxuma li ci président Diomaye wax de mais moom li mu ci wax rek moom bu ko fàttali ko dana tax moom du ŋànk yi alaaji 5 décembre 2024. 5 décembre 2024. mu ngi ci paasu Aljuma Sow xam naa ni ba muy wax lii na jël temps am li lay war a soli mu balaa wax ci dara. mu dugg ci biir page Facebook am. mu vaar boppam ba pare lu mu ci gis mu supprimer ko 5 décembre 2024. lii la Aljuma Sow waxoon nee na voici mooy benn journal. qui a fait l'effort d'être honnête sur la situation de la dette actuelle du Sénégal. muy l'observateur à l'époque. dafa cité la cité nee na jamono jooju l'observateur daal moom moo def effort pour alaaji maanaam nekk ku honnête ci situation dettu Sénégal jamono ji mu ni la rédaction de ce journal a fait l'effort de mettre la bonne image, la bonne photo du personnage qui est le principal responsable de la situation budgétaire et financière dans laquelle se trouve actuellement notre pays. Pour rappel, en prenant les commandes de l'exécutif en avril 2012, l'encours de la dette publique était de 1122 milliards de francs CFA. yaa ngi gis de Aljuma Sow mooy wax de. Aljuma mu ni en les quittant il nous laisse avec une ardoise de plus de 24 000 milliards de dettes à payer à des créanciers divers nationaux et étrangers. Aljuma Sow nee na. Alaaji Macky Sall bi nga xamante ni si ni moo jiite woon réew mi pendant 12 ans. bi muy jël réew mi lim fi fekk mooy 1122 milliards de francs CFA. 1100. mais bi muy dem da leen fay bàyyeel alaaji lu toll ci 24 000 milliards de francs CFA mu teg ci ni ce monsieur qui avait pourtant souligné dans son discours du 3 avril 2012 que l'une de ses priorités était de sortir le pays de la mauvaise spirale dans laquelle la dette publique se présente et aller à New York au siège du FMI en 2023 plaider pour que les standards de la dette publique qui étaient du moins de 60% du PIB soient relevés à plus de 70% de ce PIB. Et pourtant Macky moo demoon plaider lii di ndeke néanmoins on aurait pu s'accorder avec lui si l'argent emprunté au nom du peuple et sur le compte des générations futures a été dépensé correctement et injecté dans des projets structurants à forte valeur ajoutée. Mais malheureusement, la situation des comptes que le régime précédent nous a légués démontre le contraire. Les écarts et autres trous que l'audit dédit compte a révélé montre que l'argent emprunté a servi à Macky Sall à s'enrichir ses proches et à entretenir sa clientèle politique. L'histoire retiendra et la justice fera son travail. laa ji lii Friday Sow mii naan det kese amuloon moom moo wax li mel à l'époque. te tey nee na. det maanaam nee na Sonko moo théorisé det kase mais Diomaye mësta d'accord ci ne det kase am na voilà yaa vaar bi waroon nga koo waajal. waaw ñu teg ñu vaar waaye yaakaar naa ñuy seetaan nañu vaar bi alaaji déglul li ci benn Taleb Sow wax benn Taleb Sow bi nga xam ni mooy ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu mu toll nee na sànq sax commencé woon naa ko moom dafa xëy daal gis ñu wax mbirum dette cachée Aljuma Sow naan Sonko moo théorisé dette cachée mais président Diomaye monsieur d'accord benn Taleb Sow mu ni waa ñun naka nañu mën a comprendre ci ab réew un homme a gouverné pendant 12 ans et a décidé à une période de son mandat maanaam de prendre l'acte politique grave mooy lan nëbbu des chiffres yoo xam ne ay chiffres yu réel lañ de la dette mu ni loolee yëpp ñoom waa Pastef ñi ngi découvrir cette situation ci moment bi nga xam ne ci la ñu jëlee pouvoir bi et pour loolee gën a am crédibilité alaaji ki dëggal loolu ki ko certifié li ko certifié mooy
benn rapport boo xam ni la Cour des comptes ñoom ñoo ko def ki commandé rapport boobu mooy l'actuel président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui lui-même a révélé au public moom Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo toog mooy discours bi ma doon wax. di def na ko mais yëkkati le terme dette cachée mi ngi ko wax en février 2025 ci benn déclaration boo xam ni mi ngi ko doon def à son atterrissage boo xam ni de retour alaaji foofu la ci Addis Abeba mooy bi mu jógee Addis Abeba bi mu dikkee ci la yëkkati kàddoom wax ni effectivement dette cachée am na alaaji waaw lii nekk loo xamante ni si nii lu leer naññi la et que mu nekkoon situation boo xamante ni si nii tax na gouvernement boobee alaaji def ay effort yoo xamante ni si nii moom moo tax Sénégal situation bi li mu doon ci giñ càgg lépp ñu doon ci soox ba jëgani ji nii waaye ànd ci transparence gu mat sëkk alaaji et aujourd'hui on nous ramène encore un débat sur la sémantique sur même l'existence ou pas de cette dette cachée encore sur ce qu'il a dit qui ne l'a pas dit décidément la dette était cachée mais le mépris lui n'a jamais pris la peine de se dissimuler alaaj léegi ñoom gannaaw bi lii nii yëpp xewee nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme que benn talib saw moom dafa lu waay wax mu ni moo ko xam ba pare boole ci ñeme yàlla aljuma kan laa wax benn talib waaw aljuma laa wax aljuma comme que aljuma soo moom dafa ñeme yàlla ba lu waay wax mu ni moo ko xam génn ni dafay attaqué Ousmane Sonko ci dette cachée bi ni yow yaa ko théorisé mais président Diomaye mosu koo wax ñu génneel la vidéo VAR boo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobu boo wax alaaji ba pare défendre maanaam ànd ak Ousmane Sonko wax kook Sénégal yi ba pare ni wax ni gars yi fu ngeen demati wax leen ko pour que Sénégal yi xam li nga xam ni moom la ñu fi bàyyi léegi tey yow nga toog man des fois damay poser question ma ne kii est-ce que sax mi ngi doon suivre président Bassirou Diomaye Faye aljuma waaw bien sûr non si parce que boo ko si alaaji kon kii xanaa xel mi day négliger non ñaar moo mën a am soit daaw ko suivre soit xel mi dafay négliger lii seet lu yàggul dara même xale yi ndaw yi sax fàttaliku dañu ne président Diomaye taxaw na mu tenir un discours wax ni dette cachée am na Aldiouma Sow bi nga xam ne c'est un ministre conseil moom mooy le fervent défenseur du président de la coalition Diomaye président mais moom mënta fàttaliku ni Diomaye Faye génn na mu tenir un discours wax ni dette cachée am na te pourtant bi muy bind texte bi dafa ko doon bind pour bëgg lu neex président Bassirou Diomaye Faye mais au contraire dafa mujjee dugal but contre son camp moo tax ma ñu la kii est-ce que mi ngi doon suivre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ilaa xel mi mooy négliger nëbbu ci ay gëtam rek parce que bu doon mi ngi koy suivre ba muy jël xalimaam wala clavier am di bind texte bi mu bind mais xelam dana dem ci ni président Diomaye kat dëgguloo ne li Ousmane Sonko ko wax de ci dette cachée bi kon xaaral ma contourner dem jaari feneen mais dafa dikk toj quoi ni fii baaxul waaye dafa dikk toj kaas yi yaa ngi naan li ma dikke ñang doon wax naan ma dem Casamance toj fa dem Bakel toj fa jëw Touba toj ko rajax waaye moom rajaxe na kaas li gars yi xamuloon xamal na ko gars yi moom dafa dikk moom rajaxe kaas yi rajax la ko def rajax ba pare toog fële ci li ma ci gën a metti mooy moom saa buy def pilanti rek ajjuma lay tànn yaa ngi fàttaliku bi daal la moom saa buy génn pour def pilanti wala but contre son camp da bàyyi bu bisu vendredi. yi koy daal yëpp tamit aljuma la koy daal di. war naa ni jumaa mu baar. aljuma lañ ko retiré woon ci groupe yi. aljuma lañ ko retiré woon ci groupe yi. léegi nag lii dafa métti ñenn ci waa Pastef ñu ci bari parce que ñoom nee nañu li am ni mënuñu ko concevoir bokk na ci kenn ci ñoom muy Sora le révolutionnaire moom nee na bi mu lii amee dafa dem jël temps dem ci seen règlement intérieur parti muy parti Pastef jël temps parcourir ko en profondeur maanaam lire ko waaye lire ko bu baax a baax ba càmbar ko mais alaaji nee na dafa constater que ni la situation que nous vivons actuellement n'y est pas suffisamment prise en compte
maanaam règlement intérieur bi daal alaaji dafa nekk en déphasage maanaam dafa méngoowul daal dafa dëppawul ak jamono ci gàttal mu ni nag il devient nécessaire de procéder à une mise à jour des textes afin de l'adapter aux réalités actuelles du parti moom nag mu jàpp ni kon jamono ji jot nañu texte bi maanaam règlement intérieur bi ñu mise à jour ko ba mu dëppoo ak li ñuy dund jamono ji nee na su mënta nekk à défaut des mesures exceptionnelles doivent être prises face à certains comportements qui portent atteinte à notre organisation et à ses principes mais bu fekkente ne loolu dafay jàmp wala mënagul a nekk jamono ji nee nañu jël ay mesures exceptionnelles loo xam ne c'est exceptionnel pour yenn ci kaaw Fra Day Sow gii mais ñu régler seen compte parce que mënta comprendre ñenn ci ñoom alaaji nekk parti nekk militant parce que saa bu waxee ni Aliou Sow militant parti Pastef non seulement di liggéey lu ñu parti bi mais saa boo xëyee di attaqué ki nga xam ne mooy président parti bi muy Ousmane Sonko te moom saa fu mu mosaan toog di wax discipline de parti di ko théoriser naan discipline de parti moom nag bu jàpp ni loolee lu anormal la. parce que bu fekkente dañu nekk ci parti dañu war a tënku ci alaaji règlement yi mooy pour préserver la cohérence la discipline et la crédibilité de notre formation politique cette situation doit prendre fin le plus rapidement possible te loolu mooy dëgg loolu moom mooy yoon mais xam naa ni kenn du Ousmane Sonko parce que lii ay Fra Day Sow di def kan moo ko xalaatoon a def ci biir parti APR alaaji waxutuma la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo xam te dëgg rek kon ñoom bu ñu ko sañee def instant bii nii ba nii dara fekku leen ci ça veut dire que ni plus démocrate que Ousmane Sonko fii ci réew mi alaaji Timar mais c'est normal rek règlement intérieur mënu koo programmer parce que njiit bu transhumé. waaw léegi nag jamono nag moo tax li mu wax waaw njiit bu mais li mu wax nag loolu moo tax mu am solo mooy jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom texte waaw da nga koy mise à jour alaaji fii alxuraan rek moo fi am garaatub depuis jamono yonte ba léegi duñ ci soppi virgule duñ ci yokk virgule mais lu ak ñeneen ñi nga xam bind nañ te yàlla may leen loolu mais lu loolu daañu lay yokk daañu la améliorer waaw kon texte parti bi mise à jour bu jamonoy dox dañ ko war a mise à jour ba mu waaye nag bu war a nekk loo xam ni parce que la loi même su fekkee ay texte la rek mais la loi elle est générale et impersonnelle maanaam loi wala texte bu ñu koy bind du viser diw bi wala diw bi dafa nekk lu général mais nekk lu impersonnel alaaji loolu itam daf ci am solo mais ñu tëgg ko mise à jour ko